aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu képp koo xam ne mi ngi seetaan vidéo bi di la wax dalal ak jàmm ci jàng informatique ci langue wolof. cours bi nag li tax ñu def ko mooy bari na sunuy mbokk wala ñoo xam ne ñun xam lañ ñoo xam ne suñuy mbokk daara lañ ñu ci bari am xemmemteef lool ci jàng informatique ñenn ñi bëgg ko lool waaye dañuy am benn contrainte bu rëy boo xam ne ñaari dañ naan jànguñ français wala loo xam ne daal maanaam moo leen di gàllankoor. dañoo bëgg a démystifier li nga xam ne moom mooy informatique rawatina développement informatique. ñu fas yéene ko def ay vidéo yoo xam ne dañ koy leeral di ko jàngale ci langue wolof di jaar ci bépp concept boo xam ne warees na koo xam ñu leeral ko. cours bi nag maanaam yax bi dëgg pratique la, maanaam théorie bi moom dina néew lool waaye lum nekk pratique itam bépp baat boo xam ne wax nañ ko fi ndax bala ngay dafa am loo xam ne dañ ko tuddee mubaarakul ibtida. donc li nga xam ne moom mooy li mënta ñàkk te mooy bidaaya bi muy commencement bi mooy il faut que nga tàmbali ci leeral maanaam notion yi nga xam ne warees na koo xam ngir mën a avancer ci informatique. ñun nag cours yi ñuy def ñi ngi ko jëmale ci jamono ji ñu toll ci développement informatique, maanaam nees def ba mën a defar ay site internet yoo xam ne dut la jarati soo ko bëggee defar ngay dem di ci fay ñenn ñi di la fayee kuy 300 000 rek lu kenn xamul. dinañ ko démystifier ba soo nu toppee dinañ la wan benn wax dëgg yàlla yoon boo xam ne soo ci percé bu soobee yàlla di nga xam ne informatique kenn moomu ko. ñaareel bi itam cours yi dina ubbeeku goo xam ne beneen nit boo xam ne moom am na ay commencement ci informatique ba noppi am langage boo xam ne da koo bëgg a jàng ci langage yu ci mel ne PHP wala Java ba ci développement application mobile. lépp loo xam ne yitteel na ko ci suñu ko recommandé bu soobee yàlla dinañ ko jiima def ay vidéo ci li nga xam ne yitteel na ko ñu leeral ko. waaye vidéo yi nga xam ne nag de manière générale la, cadre général la, dañ ko fas yéenee def ci langue wolof waaye nag tàmbalee ko ci HTML ak CSS. loolu nag dégg leen ko noonu rek waaye dinaa ko leeral ñaari baat yooyu lu muy wund. cours bi nag dina jàll ci benn site boo xam ne compte YouTube boo xam ne sunu benn mbokk sëñ Saliou Ka moom moo ko fay jàllale. kon képp koo xam bëgg nga di ko topp daal faaw nga abonné ci moom nag ngir suñ dugalee vidéo bi nga mën koo jot ngir li nga xam ne leeral nañ ko tey nga man cee jariñu. li nga xam ne ci la ñuy tàmbalee nag mooy cours bi dina découvrir maanaam branche yu yaatu ci informatique. bokk na ci réseau. gëm naa ni sax ñu ko yittewoo du bari ndax ñu bari kiwuñ ko waaye li nga xam ne moom mooy objectif bi daal fi mu ne nii ci développement informatique la gën a jëm. waaye teewul ñun ñuy wax ak yéen donc am nañ ci ay notion lu jëm ci sécurité informatique ak yeneen. donc képp koo xam ne daal am ngay recommandation jëmee ci côté boobu bëgg ñu am lu ñu ci leeral itam mën na jàppandi bu baax. waaye li nga xam ne moo sabab cours bi ñooy tàmbali incha allah ci développement informatique lay jëm carrément. donc pour def nag développement informatique lenn nga yittewoo muy ordinateur portable. ndax ci boobu ordinateur portable
ci lañuy bind ak di gis li nga xam ne moom lañu yittewoo. balaa loolu nag damay tàmbalee ci benn introduction boo xam ne dafay leeral li mata leeral. la ca jiitu moom mooy lan mooy web mooy lan ak lan la seddalikoo. ni mu seddalikoo moom li nga xam ne mooy web moom mooy dafa am lu nu tuddee client mooy ki yittewoo laa ko mën a leeral ak serveur. maanaam web daal mënees na koo tënk ci ne moom mooy client dafa seddalikoo ñaari xaaj te mooy client ak serveur. suñu bindee web comme ni ma leen ko waxee rek cours bi lépp loo xam ne lu jëm ci théorique la dañ koy xool ci lu mel ne Wikipédia moom mooy suñu source bi ñuy dellu. donc foofu la ñuy dem lépp loo xam ne ci théorie la foofu lañ koy dem leerloo waaye li nga xam ne moom mooy aspect pratique bi moom dañ koy def ànd ko yéen ngeen gis ko. kon dafa am loo xam ne moom mooy internet tañ tuddee ko World Wide Web. loolu soo ko boolee moom mooy 3W yi nga xam ne moom ngeen di gis jamono ju ne soo leen dugg ci benn site wala sax ñu naan ko web. loolu lan la dafay permettre nit ki muy mën a gis ay mbir maanaam di consulter jaare ko ci benn li nga xam ne mooy navigateur. lan mooy navigateur mooy lii ma ubbi nii léegi lu ci mel ne Google Chrome mii navigateur la. am na itam yeneen lu ci mel ne Microsoft Edge bii nii moom itam navigateur la maanaam fépp foo xam ne daal mënees nga faa dem seet loolu dañ koy tuddee li nga xam ne moom mooy navigateur. donc dafay permettre itam ñuy seet ay page yoo xam ne ci ay site la nekk. donc web moom benn application internet la boo xam ne donc dafa wuute ak lu ci mel ne ay courriel électronique wala yu mel noonu. donc web moom mooy permettre daal ñuy man di am ay contenu dégg nga yoo xam ne nit ki dina ko man di jëfandikoo. ni mu seddalikoo nag mooy niñ ko waxee dafa am partie buñ tudd donc client moom mooy navigateur bi mooy liñ doon seetee léegi dégg nga maanaam navigateur boobu mën na nekk Chrome su dee ci Mac ay Safari wala yooyu noonu yépp. beneen xaaj bi nekk luñ tuddee serveur nag du lenn lu dul benn ordinateur bu am doole boo xam ne dañ fay denc des sites web maanaam dañ fay denc ay site web dégg nga. par exemple suñ ko seetoon moom itam terme bi muy serveur web mooy lan dinañu leeral ne ñu serveur mooy benn ordinateur bu am doole. donc qu'est-ce qu'un serveur web? donc c'est un ordinateur qui stocke des fichiers, d'accord, qui compose un site web dégg nga maanaam bépp fichier bépp loo xam ne site web bi moom moo ko am ci serveur boobu lañ koy denc. serveur nag baat bi soo ko xoolee rek littéralement même si ayuma ci littérature mooy servir. donc ci servir la jóge maanaam client bi daf koy laaj moom mu daat koy jox. donc dafa am itam luy dox ci diggante client bi ak serveur bi la cay dox nag moom lañ tuddee communication maanaam communication entre client et serveur web dégg nga maanaam dafa am luy dox ci seen diggante client serveur dafa am benn communication boo xam ne
mooy dox ci diggante dégg nga li nga xam ne moom mooy client ak serveur. communication boobu moom mooy laaj ak joxe. client bi day soxla leen laaj ko serveur bi dat koy tontu dégg nga léegi am itam ay notion yoo xam ne warees na koo xam lu ci mel ne site internet boo xam ne site bu statique la maanaam site boo xam ne dafa statique. site bu statique du lenn lu dul site boo xam ne dafa taxaw rek di xoole maanaam daanaka li ci bari site d'information yi ay site statique lañ dégg nga par exemple su ma duggoon fii benn site damay bañ a dugg benn site boo xam ne masalan ma dugg ci benn site ma dugg SMT comme foofu laa jaar d'accord donc su ma duggoon ci site SMT de Dakar lii ngay gis nii yépp xam nga lii site d'information la site la boo xam ne damay soxla ay information ci formation yu SMT di proposer damay dugg bës ko mu afficher ma beneen page donc lii dafa am dama koo laaj parce que man maa ñëw bës fii su ma ko bësee moom day dem daal ne serveur bi am na ku laaj lii serveur bi daal koy ne ko lu mu laaj mu ne ko formation initiale de la laaj mu ne ko am jëlal demal moo andil la ko afficher la ko nii nga koy gis nga ñëw daal ne formation continue mu daal di waaxu ba ca serveur bi ne ko am na ku laaj formation continue de serveur bi ne ko loo soxla formation continue am mu daal koy jox mu daal la koy indil donc loolu tuddeewuñ ko lenn lu ay site statique daanaka ay site la yoo xam ne dafay présenter ay information waaye du point de vue maanaam ci lu jëm ci traitement serveur c'est pas des traitements yoo xam ne ay traitements yu complexe la parce que am na traitement yu gën a complexe yoo xam ne daanaka site yu dynamique yi ñoo koy def mooy par exemple soo defee benn requête il faut que mu am benn préparation au niveau du serveur avant réponse bi donc c'est des requêtes yoo xam ne c'est des requêtes complexes yoo xam ne ku topp kii bi itam di nga ko gis donc loolu ñu tënk ko rek ci maanaam front end ak back end am na lu ñu tuddee lan mooy front end donc suñu waxee front end ci domaine informatique c'est quoi donc damay comme que man sama bopp bi baaxul du ma jàpp dara man moom damay interroger maanaam Wikipédia rek donc front end moom su ma waxee daal moom la mu wax dinaa ko jàpp donc lan mooy front end c'est quoi le front end et le back end man front end rek laa laaj saway donc front end benn partie la visible du site web avec lesquels les utilisateurs interagissent. Il s'oppose par nature au back-end, donc qui est la partie du site ou de l'application que les utilisateurs ne peuvent pas voir. Dégg nga maanaam front end moom mooy li nga xam ne yow moom ngay gis masalan su ma ñëwee ci ba tey ci site SMT bi ma duggoon léegi anamu sax moom ma dugg SMT donc ci site SMT bi lan moo ciy front end Ousmane nga ne ko mooy lépp lu ma xam ne maa ngi koy gis rek front end moom mooy loo xam ne saa waay maa ngi koy seen mi nga xam mën naa koo teg bët nii ci site bi moom loolu lay wax ne moom mooy front end lii mooy front end lii front end la lii front end la front end ci boppam moom mooy wax ak ki nga xam ne moom mooy utilisateur bi mooy yow mii xool site bi da nga koy laaj front end boobu moom moo lay permettre nga mën a cliquer ci lii parce que lii front bi moom moo ko affiché ma gis ko moom mooy permettre ngay interagir dégg nga moom la wax fii moom mooy li mu wax fii nii donc qu'est-ce que faut ma besoin sax sa way man sëñ bi bopp bi baaxut de dégg nga waaw donc et la partie visible du site web mooy li nga xam moom ngay gis avec lequel les utilisateurs donc interagissent donc bokkul ak lenn ak liñ tuddee back-end donc ba tey ci tënk rek image bi sa dimbali nañu ndax front end mooy lépp loo xam ne da nga koy gis en général langage yi nga xam ne moom moo koy composé
HTML la ak CSS ak lu tudd JavaScript cours bii ñuy jàng nag ñaar yi nag ci la tënku fi mu ne nii muy HTML mi ak CSS mi léegi backend mi moom wax dëgg yàlla duñ ko laalagun ci projet bi wala ci cours yi waaye mënees na ko développer itam backend bi mooy langage serveur yi mooy maanaam li ngay gis masalan su ma bësee ci bouton par exemple su ma bësee ci bouton backend bi nga xam ne gisuma ko moom moo may moom moo koy jox information yi maanaam moom dafa man awma ci accès dégg nga dama koy laaj rek moom front bi interagir ak back bi ñu daan may indi li nga xam moom lay laaj en général nag langage yi nga xam ne moom mooy langage backend yi PHP la PHP langage serveur la Java ci mel ne Spring wala yu mel noonu ak C++. donc loolu ci tënk moom mooy notion yi nga xam ne warees na koo mën a xam léegi ginnaaw loolu cours bii nag dañuy soxla lu tudd éditeur code maanaam éditeur code mooy loo xam ne dañ ciy bind code yi nga xam ne moom lan bëgg mu afficher ñu dara éditeur yooyu nag dañoo bari kenn ku ne mën ngaa choisir bi la neex am na Bracket am na Visual Studio am na yu dul jeex mais ci cours bi man bi nga xam ne moom laa ci utiliser moo tudd Visual Studio Code kon moom ni nga koy télécharger yomb na da ngay bind Visual Studio Code download su ko defee moom moo nekk nii lien bi njëkk a ñëw nga bës ca dégg nga mu andil la page bu ni mel mu laaj la ba xam yow Windows nga yor mooy PC wala ban système nga yor système Ubuntu mooy Linux wala sax nag ba xam da nga yor Apple su fekkente ni Windows nga yor mel ne man nga bës Windows mu tàmbali koo télécharger automatiquement comme man am naa ko nag dama koy annuler fi mu ne wala ma annuler ko donc su ñëwee moom da nga koy installer rek installation bi moom da lay guider da ngay bës ay continue lay doon rek su ko defee mu daal di wàcc am itam loo xam ne bëgg naa itam ngeen installer ko te moo tudd XAMPP muy serveur la par exemple XAMPP par exemple dans le cadre ci application bi maanaam moom moo ñuy permettre XAMPP bi moo ñuy permettre ñu mën a simuler dégg nga serveur bi ñu doon wax léegi XAMPP mii moo ñuy permettre ñu mën a simuler maanaam ñu mën a wane dégg nga li nga xam ne moom mooy serveur local boo xam ne ñun nag dinañ ko mën a jëfandikoo ngir nag mën a am accès ci page yi nga xam ne defar nañ ko donc suñu télécharger XAMPP bi donc da nga naan XAMPP download waaye vraiment man nag su ma sañoon ngeen télécharger bii man moom laa ëpp lu may jëfandikoo moom Laragon la tudd Laragon moom bu léger la te amul benn difficulté XAMPP moom wax dëgg yàlla daa soof daa bëri ay benke-ñenke day bëri erreur yenn saa yi wala yu mel noonu donc dans le cadre de ce cours je vous conseille vraiment Laragon donc moom tamit serveur la comme XAMPP te moo gën a stable itam download rek ngay def du coup tu vas juste installer dégg nga soo ñëwee fii da ngay xool par exemple si on traduit en français dégg nga Laragon téléchargement bi Laragon d'accord vous pouvez télécharger depuis GitHub télécharger Laragon édition d'accord pour télécharger Laragon donc on va juste cliquer sur ce bouton là et vous voyez là il va le télécharger automatiquement ici donc ñu pause ko ginnaaw ba ñu télécharger nag ci vidéo yi nga xam ne dinañ ci tàmbali dëggi cours bi nag ñañ leen wan yooyu naka lees koy jëfandikoo donc su ñëwee daal yéen installé leen rek ngeen bàyyi noonu ci vidéo yi di ñëw dinañ ci gën a leeral naka lay yooyu di doxee dégg nga donc objectif cours bi nag mooy dama gis benn page bu ma gis mu xaw a rafet ma ne page bi dinañ ko reproduire maanaam page bu mel nii lañ fas yéenee reproduire maanaam
A ba Z ci cours bi lii mooy suñu objectif cours muy ci jeexatilu cours bi képp koo xam ne doon nga ko suivre di nga mën a defar benn page web bu mel nii. donc benn site la bu ma gis rek boo xam ne page bi dama ko gis ni design bi rafet ma ne fas yéene nañ ko ñu reproduire ko nii A ba Z comme moom ni mu ko defee. donc loolu lu am solo la. donc ku ko def gëm naa ne di nga am loo tàmbalee ci li nga xam ne mooy HTML ak CSS. donc page bu xaw a rafet la donc c'est pas mal. dinañ ñëw defar ay menu defar ay bouton dégg nga bouton yu changer couleur donc li ay hover la soo ko laalee nii rek day changer couleur. defar ay menu de navigation dégg nga defar ay genre donc benn ay section yoo xam ne dafay am donc ay icône am ay texte dégg nga jàng tamit naka la ñuy dugalee ay image ci suñu site dégg nga defar fii benn contacter nous defar comme ni ngeen ko gisee nii daal dinañ ko reprendre A ba Z incha allahu rabbi ci képp koo xam ne mi ngi suivre cours bi. donc commencement bi daal moo nekkoon loolu doon leen ko digtal ak di leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wasalaamaaleykum